kàddu yi sunu kilifa muy sëriñ Moustapha Lo mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Modou Lo Mbéré mu yónni ma wax ma ay kàddu yi cant yoo xam ni da ko sant lool ci bis bii di bis boo xam ne bii dañ koo jagale ay magam ak i doomam ci wetu ndam gi ndax bis bi bisub sëñ Bara Lo la ak sëñ Modou Lo Aminta ñu boole ci seen ñaari doom yi muy sëriñ Amdi Lo ak sëñ Cheikh Lo Oustaz sëñ Bara Lo ak sëñ Modou Lo Aminta nag ay magam lañ sëñ Cheikh Oustaz ak sëñ Amdi Lo nag ay doomam lañ mu wax ma ne ma na nga leen wax ne leen Cheikh Bara dafa ñëwoon ànd ak ay nit dikk wax ko ne ko yow lañ dara jaale bés bi mu ngi lu rëy ci moom lool nag ndax moom dafa jàpp ne bisub magam yooyu ak doomam yooyu moom moo ci war a jiitu lépp luñ ciy def su ko mënoon moo ko waroon a def kon su ngeen amee pas-pas bu toll ni bii ngeen am muy njaboot gi def lii ngeen def moom rek moo war a sant kon nee na mi ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm nee na di sant it nag ci ànd bi nga xam ne nii nun ñi nekk ci dëkk bi ñëpp ànd nañ ko ngir bokk gu nu yàlla boole waaye nu ànd ko it ngir bokk di ay jullit lislaam di wenn yoon nu bokk ci jaar waaye ñu ànd ko it ngir fii sëñ Mourou Moustapha indi woon sunu maam daan ko digal di ko tere te sax mën nañ ne mësu koo tere ndax mësu koo séen ci lu mu koy tere waaye daana ko digal muy jëfe di ànd ak ñi mu fi nekkaloon muy ñi defal bis bii lépp lu ñu daan def ñu bokk di ko defal sëñ Mourou Moustapha kon tey jii su toogee toogaa yëpp sëñ Modou Lo Mbéré moomee ak li ko yàlla may ci njaboot gi jaadu na mu sant kon nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp tey ñaanal ñëpp loolu la ma waxoon ne ma naa leen ko jottali yëkkati na nag ab lim jox ma ne ma naa ko joxeel ana Cheikh Bara yow mi ñëwoon ko moom waaw bisimilah lim baa ngi nii nee na 20 junni la moo ko yëkkati nee na def ko ci bis bi amoon na yéene nag li ñu fiy def lépp mu jox leen loo xam ni dana ko mën a def waaye nag ak ni jamono demee te ñun ñëpp xam nañ ne fi mu ne mag la te ak wéram yi itam demewut noona nu bokk ñaanal ko rek ndax fu mu toll mi ngi nuy ñaanal waxtu wu nekk ba ci timis ba tey bii rek bi ma jotee ay ñaan rek la doon wax ay ñaan rek waaw ne ma seex lii ma doon ci dëkk bi mësuma koo séenu mësuma koo bëgg waaye bi ma ko doonee nag damaa dem ba sëñ Modou Lo Mbéré defal ma ci lu ma xamal sama bopp loo xam ni sëñ Modou Lo ko defal boppam kon man li ma war mooy waxtu wu nekk bu ma xëyee di ñaanal jaboot gi ba muy tëddaat ci sama lal bi loolu nag man xam naa ne moom ma nga ci ndax man saa yu mu wooyee ñaanal njaboot gi rek ci lay wax kon nun ñëpp dañ ko ñaanal suñu borom wéral ko mu yàgg ci sunu kanam ndax yàgg ge am na njariñ ci nun ndax nag nun ñëpp nag nañ seetluwaat waaye ba mu fi toogee ak léegi day nun ñëpp xam nañ ne am na fu mu yóbbu dëkk bi am na nu mu boole itam nit ñi donte booloo woon na itam booloo gi gën naa jëm kanam loolu daal la waxoon ne naa leen ko wax waaw ngeen jéggal ma nag ndax dañoo yendoo ay coono moo tax ñu bëgg a dem nag dallu ji wasalaamaaleykum wa rahmatullah bismillah barke Gaynde Fatma asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jaajëfal ci turu sëriñ Mouhamadan Lo mi nga xam ne moo fi teewal sëriñ Amar Lo mi xalifa sëriñ Amar Ndak wax nag jafe na rawatina nga bëgg a wax ci xelum nit di ko dàkk waaye dañ ciy def rek suñ kem kattan sëriñ daan wax na ne mi ngi sant ñëpp fu waay mën a jóge di jiital ci cant gi bokki taayif yi nga xam ne
fan yi yëpp seen yitte ak seeni coona ak seen xel lépp ñu ngi ko bàyyi woon bis bi ñuy ay dëkkandoo di bokki taalibe di lépp mu ciy teg ñi nga xam ne nag ñooy taalibey kër gi ak fu ñu mën a bàyyi ko di Touba wala Ndakaaru fu mu mën a doon ak xeeti daayira yi nga xam ne teew nañ fi muy daayira wilaaya daayira dong yi daayira Ahibahil Khadim ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm bu loolu jàllee yéen xale yi nga xam ne taalibey kër gi ngeen mi ngi leen di dénk ngeen gën a góorgóorlu ci ak jub ak wattu confiance nee na confiance du lu ñuy jaay moo gën a for wurusu ngalam nee na ku koy jaay xamuloo ko nee mi ngi leen di dénk ngor ak jom ndax nee na xam-xam lu mu bari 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 seexluwut fenn wërsëg lu mu bari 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 seexluwut fenn waaye ngor ak jom am na fu ñuy seexal am na fu ñuy dugg ak fu ñu dugg bu loolu jàllee lii Ahmadou Ndiaye Nguérane doon wax ci wàllu ngërëmal yàlla ñu bari jaar nañ ci daara te defe nañ ne am nañ ko waaye yéeme ne lool ndax sëriñ Saxiin Mbàkke sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ko yar wax na Baye sëriñ jiite ne ko ak Baye moo dugg sa imaam sëñ Muudu Mustafaa yi ne woon fii ci Taïf ne leen ngërëmal yàlla de lu jafe la ndax li ko tax a jafe bala ko nit kee am daañu maase yërëm ko wala ñëpp maase gërëm ko te ñaar yooyu lépp lu ci am ba sama borom yëkkati ngërëm la jëme ko lu gaaw gaaw daañu si xoli ñam jamonoon teel ñëpp xol buñ fekk aw naqara wala tiis te jëmm joojee defoon ko te daañu delloo ngërëm la ba loola dañ kon ngërëmal yàlla duy caaxaan nañ gën a góorgóorlu tey bàyyi xel adduna man day maa ngi tuublu yàlla tey tuublu sama moroom yi jaam yi di leen balu àq ndax damaa xamul déwén dana fa fekkam ndéet ndax koo xam ne say waajur yaa leen mag te ñun ñii seen i baay yéen njaboot gi da ngeen xam ne ñu fi nekk di seen i baay noo mag suñuy waajur kon nañuy bàyyi xel bis ba jege na lool bu fekkoon am xëy la ñoo ngi ci ngont dina gën a ñaax nag kër sëñ Madou Lo Mbéri gi kër sëñ Omar sëñ Mahmoud daan wax ne xeeti ndigal yi nga xam ne day jóge ci kër sëñ Modou Moustapha di ñëw ci kër sëñ Madou Lo Mbéri gi moo xam muy lettre sas wala lettre ndigal bu mën a doon ni ngeen ciy bàyyi xel ci pas-pas te xam ne moo waraloon gàddaay gi mu bëggoon bu ñu dajee def ko day mel ne ñun ñëpp daje nañ ca jàkka ji julli rek du tee ku ne nga dellu ñibbi sa reeru kaay du tee kenn nga dellu kenn ku ne dellu sa wasila liggéey li ko waaye lettre bu ñëwee di benn nañ ciy góorgóorlu ci pas-pas ci jëf ba ni ko sëñ Moustapha Diam mi Cheikh Madou Lo Mbéri bëggee ñu defee ko noonu ci jëwlu sëñ Cheikh Lo dëgg man loolu du tee mi ngi mel ne nga jege ci jàkk ñun ñëpp ñu daje ci jàkk ji julli tamit rek du tee kenn ku ne dellu sa reeru kaay suñ ko defee rek daanu am li ñu bëgg gën a soppante gën a wóolante ndax àdduna jeex na ba noppi nañ gën a doolee góorgóorlu bu baax ab julli nag sañ naa ñaan ndax li tax barab yi demee nii mat di ñaan xëy na mbooloo mii li muy bari ñëkku ci sama borom rus koo xam ne ko bu ñu ko nangalee ñu nangul ñëpp kon ñoo ngi ñaan fii ku fi teew yàlla na yàlla faj sa aajo kenn ku ne xam nga sa aajoy xol ñi nga fi indaale wala wéré digoo indaale te mënoo ko wax wala dugg yoo dugg mu nar a am yi jafe-jafe te mënoo ko wax ñu ngi ñaan yëpp sama borom saafara ko ndax bis bi àttan na lu ëpp loolu ndax Cheikh Madou Lo Mbéri moo waxoon ne li ma sama borom defal ci li ma doon liggéeyal Cheikhul Khadim mën naa añal adduna bépp te comme li ma leen ko waxoon keroog ay benn rek la am kon ñëpp xaj na ci wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu